asalaamaaleykum sénégalais image bi ñaaw na trop El Hadji Malick Ndiaye di porte-parole Pastef moo ko dugal léegi ci compte Facebook am xoolal li mu wax suñ kilifa diine yi nee na xeexaluñ Sénégal nee na suñ kilifa diine yi libéré wuñ Sénégal ban Sénégal moo tëju bañ koy libéré ban Sénégal moo tëju bañ koy libéré boole si naan lan ñoom ki ñu àndal ci politique Ousmane Sonko moo gën suñ kilifa diine yi Ousmane Sonko bu barki dem moo Ndiaye bi kon léegi yëpp fii la toll ci yéen suñ kilifa diine yi boole ci di cité naan waa Touba waa Tivaouane waa Ndiassane waa Kaolack waa Yoff ñëpp xeexaluñ Sénégal kilifa diine yi ban Sénégal la ñuy xeexal ban Sénégal moo tëju bañ naan libéré Sénégal li dafa ñaaw si image Sénégal lu toll ni porte-parole Pastef gën di wax di suñu kilifa diine yi mu ngi ëpp yéen bu ñu leen joxee réew mi ngeen jëlee fi suñu kilifa diine yi yéen bu ñu leen joxee réew mi ngeen jëlee fi suñu kilifa diine yi waaw ndax wane ngeen ko avant yéen a ngi koy wane nii di ko def nii te jëlagoo leen réew mi kon yéen respecté wala suñu kilifa diine yi li ñaaw na trop yow ñëpp war a wax li sëf yow lu toll ni porte-parole parti Pastef di xas suñu kilifa diine yi ñun suñu kilifa diine yi ñoo ñu gënal ñëpp ñun suñu kilifa diine yi rek la ñam jërë ngeen jëf.